Elzo jàmm dong gën a dem muy dernière vidéo bi nga xamante ni moom la mujjee génne son bi Arise texte yi musicalement tamit gën a cool vidéo bi mu tourné ko États-Unis mais Elzo jàmm dong la woote de mais tamit soxor xalima la nee na gars yi bu ñu fi nekkee fii di wax ay affaire gaynde ka mettil genre affaire yooyu noonu moom day gën a dem fameem dañ ko jàppale muy gën a dem staffam dañoo gën a taxaw ingénieur de son mélomane yi ñëpp dégg nañ ndax moom mi ngi gën a dem moo tax mu ni kenn du la wax ni man maa nekk ci xel yi ak ci xol yi di domte ay gaynde mu ni man rek ci xale man rek ci label di daaneel ay cartel yu mag xale la te mi ngi ci label te mi ngi daaneel ay cartel boo xoolee mook squat am nañ wute mais tam ñooyam ndax bu njëkk dañu wax naan la maa ngi cartel nangam muy groupe mën naa wax quoi label tamit fooy ñëw di signer la dañuy signer ay artistes yoo xamante ni wax dëgg yàlla ñii xam nañ ñii dañuy gën a dem comme ni mu ko waxee rek moo tax mu ni man rek ci xale man rek ci label di daaneel ay cartel yu ngande parce que loolu mi wax nii ci refrain bi la nekk nee na day bind di créer ak ay vitesse su xaalis rab bi lay teg ay business xel bi ngay xalaat ay xalaat yu xóot di xelli ndax moom it franchement ni mu ko waxee nii noonu lay def mi ngi def ay business ndax mi ngi doon def ay tournée yoo xamante ni mi ngi ci amoon ay partenaires dem ci région yëpp ba pare xel mi di xelli loolu yëpp moo ko permettre tey jii nii rab bi nekk business ci moom ba pare mu koy fay. nee na tamit Galsen gisu fi game xanaa booy yi joué égat nee na gisu fi game yan booy ñooy joué égat te nee na su génnee ci game bi rek booy yi génn gaam est-ce que dégg ngeen fi Elzo waxee nee na fii gisuma fi game xanaa booy yi joué égat nee na su génnee ci game bi booy yi génn gaam. yan booy lay waxal xanaa du ñoom ay dip wala ay ñoom ngaaka wala gars yooyu noonu ñoo nekk booyam wala. Elzo lu mu bëgg a wax xaw ma comprendre ngeen déet nee na indil valisu crack nga may tegal ay mixtape parce que est-ce que gisul ni gars yi ñu ngi génne ay projet mais moom mu ni tegal ma valisu crack xam nga crack moom drogue la tax drogue xaalis la drogue moom ñiy jaay drogue xaalis kese lañ yore moo tax mu ni ko tegal ma valisu crack maanaam deal aussi tamit mën nga wax deal tegal ma ay deal ñu job moo gën nga nekk fi naan ma ay projet mixtape kon moom gën a dem rek li mu wax day gën a dem rek te lépp mu ngi koy am ci rab bi ndax la plupart fii gars yi moom ñi ngi génn ay projet rek mais moom bu ñëwee Sénégal comme gis ngeen tournée yi nga xam ne mi ngi ko doon def ci région yëpp pare na après ni duggaan na kaaw xëy na am na leneen loo xam ne mu ngi koy waajalaat mais fii nii tegal ma valisu crack moo gën nga may tegal ay mixtape mu koy répété moom kon ci ay deal lu koy may xaalis lu koy gën a pour mu dem ci loolu lay dox moo tax mu ni xaalisu rab bi lay lekk wax na ko ci sound bi nee na man xaalisu rab bi lay lekk ay beefsteak seen avis du tax ba ma faale kenn si yéen nee na ci xaalisu rab bi lay lekk ay beefsteak mais xool avis nit ñi comme peut-être sama classe gi nit ñi def naan non Elzo xamul dara li muy def naa nga moom nee na faalewul loolu quoi faalewul ñooñu noonu di wax loolu parce que échange bi nii si xaalisu rab bi lay lekk ay beefsteak si lay dund daal mu ne ñàkk ngeen fayda joob leen ngeen nekk fii di mer ak di ñod di time ñàkk ngeen fayda joobi leen ngeen nekk fii di mer ak di ñod di time mooy li ma leen doon wax rek Elzo jàmm dong la mais nag dafa saay-saay parce que dégg ngeen yooyu muy sànni ñan ñoo fi nekk fii nii di mer ñan ñoo fi ñoo di time mu ni échange bi ñëpp a defaru ingénieur de son seralul mu ni léegi benn mélomane tamit meratul ndax moom en tout cas gars yi li si des dem leen ngeen seetaan vidéo bi nice na ko mais gars yi loolu moo nekkoon gën a dem ay extrait rek lu mu doon jël si texte yi la mais Elzo yéen ñi nga xam ne seetaan ngeen ko en résumé daal lu mu waxoon ci commencement bi rek Elzo jàmm dong nee na day gën a dem xool na li mu job te li mu job gis na ni da ciy gën a dem fameem ñi ngi ci ginnaaw ñoo ko ñaanal staffam bi gën nañoo pare ingénieur am bi taxaw na mélomane ñi ngi kontaan xam nga nee na nag ñiy mer xam nga yaa ma gën a xam ak ñi nga xamante ne dañuy joxe seen avis soxlawu ko parce que moom mu ngi gën a dem donc gars yéen tamit seen réaction naka ngeen gisee produit bi nga xamante ni Elzo jàmm dong jox nañu ko yéen tamit seen réaction comme ni ma koy waxee rek encore une fois jaayuma dara xam-xam wala dara juste que rek benn affaire di am ñu partagé ko ak yéen après yéen ñi déglu yéen ma gën a xam mën naa def njuumte mais seen avis ci commentaire yi day compter ngeen wax seen xalaat yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dugg ci chaîne bi ngeen abonné te bu leen abonné ba bu leen fàtte ba seen cloche notification vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am aussi tamit da leen jamais di partager vidéo bu ñu dugal jaa ngeen jëf